Khady Diawo laa tudd madame Ndoye. Je suis présidente du GIE Baye Ndoye de Kolda dugg ci transformation bi depuis 2014 may def céréales di def fruits et légumes nekk ci lu bëre daal et puis je suis aussi dans l'art parce que lii moom laa bëgg sama xol tam donc ma nekk artisante comme il faut donc produits locaux yi ñu ngi ci fruits et légumes ñu ngi ci céréales mais aussi de fonction je suis tisseuse de pagne voilà donc exposition bi daf ma bett moo tax produits locaux yi rek laa indi et puis série de mangue rek laa def pour exposer rek bii mooy caakri de mangue bi moom li ma ci indi woon doyul fi mu ne jeexal naa ko tàkk ndax ku ko dégg ku nekk sawar nga koo ñam. d'accord salaamaaleykum maa ngi tudd Diadia Baldé nekk transformatrice dans la région de Kolda tey dañoo ñëwoon fii ci mois du consommé local exposé au niveau de la place de la nation donc produits yi nga xamante ne moom laa indi mooy les produits forestiers non ligneux comme le madd donc defar naa ci sirop dañ ciy defar aussi ay conserve dañ ciy defar ay nectar donc et éventuellement aussi des boissons donc bi riz local la riz local bi nga xamante ne dañ ko transformé boole ci ak gerte donc loolu moo la ñuy tuddee sombi gerte donc da ngay jël rek nga sóor nga am sa sombi gerte voilà fii nii mën na fi nekk 6 mois du yàqu du def dara du changer goût du def dara parce que simplement dañoo séché affaire yi ba ñuy wow du soog koo emballé voilà donc am nañu aussi les sànqal pour les céréales am nañu sànqal de mil am nañu fonio précuit bi nga xamante ne c'est tellement adapté pour les personnes atteintes de diabète et consorts am nañu bouillie en poudre bi mais éventuellement am ay concentré de tomates yoo xamante ne c'est des tomates de chez nous cultivées dans nos jardins communautaires et aussi le piment concentré. non consommer local non seulement dafay créer de l'emploi parce que ñun ci suñu unité de transformation yi dañuy jël les jeunes engagé leen di leen liggéeyloo di leen fay donc loolu un la mais deuxièmement day booster aussi la production bi nga xamante ne dañuy produire bu fekkente ne dañuy jël seen produits yi ñoom dañuy booster seen production donc loolu vraiment importance capitale lay am. Bonjour, je m'appelle Momodou Seck, directeur commercial chez Eurogerm Sénégal. Eurogerm Sénégal, on est une société qui s'active dans la filière blé, farine, pain. On fait la correction de meunerie pour les moulins en Afrique de l'Ouest. On fait les produits de boulangerie et pâtisserie. On fait les améliorants de panification et les produits d'avant-pâtisserie. Et la troisième partie, c'est le matériel. On vend du matériel de boulangerie, pâtisserie. Bon, déjà, il y a une chose qu'il faut noter. Nous, au Sénégal, sur la transformation du blé, nous, au Sénégal, sur la transformation blé, nous avons des usines qui font. Nous avons 7 usines qui sont moulins, qui transforment farine au Sénégal. loolu important la ndaxte dañuy foog ni farine bi dañ koy jéegaane mu ñëw Sénégal demeewul noonu blé la ñuy importer indi ko Sénégal usines yi fii ay sénégalais wal ko defar farine ci boobaa la ñuy door am farine boulangère wala li ñuy wax farine pâtissière ay usines yu nekk fii Sénégal ñoo koy def ak ay entreprises sénégalaises tamit ñoo leen di ci jàppale. léegi soo déggee ñu naan farine locale man gëm naa ni commencé na sax ci blé bi peut-être blé bi moo fi jógewul mais farine bi ñuy defar fii rek farine locale la ndax chaîne de valeur bi fii la jóge Sénégal te fii lañ ko defaree fii ñi nga am exposition pain ci ay viennoiserie li ñuy wax pain au chocolat ak croissant yoo xamante ni farine yi nekk Sénégal moulin yi nekk fii seen farine lañ ko defaree ñi ngi am fii li ñuy wax pain spéciaux lii ay pain spéciaux la yoo xam ni 1000 lañ ko defaree mais proportion d'incorporation 1000 bi weesuwul 10% ndaxte pour nga mën a am teneur boulangère li ñuy wax la force boulangère taux d'incorporation bi warul bëri su bëriwee rek parce que les céréales locales ay farine la ñuy wax ce sont des farines sans gluten farine sans gluten mooy loo xamante ni soo ko jaxasee ba pare day mel ni pâtu cake alors que boo ci yokkee farine boulangère bi moom mooy gluten li ñuy wax gluten loolu la mooy joxe extensibilité bi ak force bi pour mën a am forme baguette fii ñi ngi am pain mil fii ñi ngi am pain nebedaay fii ñi ngi am pain ak farine complète ak maïs fii ñi ngi am pain fromage fii ñi ngi am ay li ñuy wax ay pain rustique pain de tradition fii ñi ngi am baguette bi ñuy defaree Sénégal
baguette bi ñuy defaree bi ñuy jaayee 150 mooy li ñuy wax la baguette sociale où le prix et le poids dañ ko homologué par état 190 grammes à 150 francs mënoo utiliser dugub bi wala maïs bi wala foño bi wala mil bi wala nebedaay bi kese pour am mburu loolu mënul nekk peut-être parfois nit yi dañ ciy jum mais forcément taux d'incorporation bi nga xamante ni day nekk farine boulangère forcément foog mu am ci mélange bi majorité bi day nekk farine boulangère mais loolu rek défi la ndaxte ñun tey farine yi nekkul xool ko nii rek mais problème approvisionnement daf ci am ndax céréales yi doyul tey moulins yi ngi defar farine sont des moulins yoo xamante ni sont des moulins de 1000 tonnes 500 tonnes 300 tonnes jour est-ce que mën nga am 300 tonnes 1000 par jour boo xam ne mën nga ko walee moulin année bi yëpp donc ci man défi bi xam nga lan la on importe 900 000 tonnes de blé ci 900 000 tonnes yooyu suñ ci mënee dugal 100 000 tonnes rek ci suñu céréales locales yi rek évolution bu mag la ci producteurs yi ak ci consommateurs yi. te boulanger yu bëri ñu ngi ci def ay jéego comme suñu mbokk boulanger yi waa FNBS RBS mooy association de boulanger yi fi nekk ak AMIS association des moulins industriels du Sénégal ñoom ñëpp ñu ngi ciy liggéey di ci def liggéey bu jéggi dayo boo xamante ni day tax population bi mën ci gën a yokk ñun nag dañuy ñëw rek complété ndax ñun ñooy société bii di corriger dañ créer d'ailleurs benn améliorant boo xam ni c'est spécifique aux céréales locales spécifique ba nga xamante ni boulanger bi bu koy defar dina mën a am qualité bu baax ci mburóom ak céréales locales yu muy incorporé mais mélange bi moom c'est très important ndax mélange bi mooy définir qualité bi mélange bi bu baaxul rek doo mën a am qualité bu baax. salaamaaleykum maa ngi tudd Fanta Sow madame Kanouté. waa ñun ñoo fi nekk tey représentant Madd de Casamance bi mu nekk produit parrain foire consommation locale bi nii bu 2024 bi madd bi nag ñoo ngi koy defaree au niveau de la Casamance. mooy maanaam Ziguinchor Kolda Sédhiou ndax association la bi nga xam ne daa regroupé transformatrices yi nekk foofu noonu la transformateurs yi ak daggkat madd yi fa nekk. madd yi ñu indi nag tey indi nañ différents types de produits mooy maanaam sirop bi nectar bi ak conserve bi boo déggee nga ne conserve bi def indi nañ différents types tamit mooy bu am suukar bi am suukar ak xorom ak kaani ak bi ñuy wax nature mais ñi nga xam ne dañoo diabétique te duñu mën a consommer suñu suukar bi ñoom ñoo mën a consommer lool am nañ tamit nectar bi nga xam ne sans sucre la pour diabétique yi madd bi nag c'est riche en vitamine C da lay yox énergie te comme niñ koy waxee ñun jigéen ñi moom bëgg nañ lu forox lool. Bonjour tout le monde. Je m'appelle Saticia Gomis, je viens de Ziguinchor. Avec plaisir. Donc comme ni ngeen ko gisee nii ci ginnaaw ñun dañuy liggéey ci wàllum ràbbal ak nuñ koy waxee ci olof lii mooy pain tissé manjac. Donc artisan manjac yi ñoom ñoo koy defar à base de navette ak ay fil ñuy defar. Donc soo leen seetloo lii c'est un parcours de vie xale bu juddoo moom lañ koy ëmbee seet buy marié wu moom lañ koy muuree nit bu gaañu aussi moom lañ koy muuree donc c'est un circuit de notre vie du coup dañoo bëgg préserver ce patrimoine culturel là ñu defaale ci innovation ak promotion donc tey nuñ koy waxee mooy préserver les produits culturels. asalaamaaleykum maa ngi tudd Fatou Dior Ndiaye madame Guèye nekk la promotrice de la marque Jollof Cuir Collection. nekk marque boo xam ne day proposer ay produits en cuir yu ñu defaree fii ci dëkk bi ak der yu nga xamante ne fii la jóge ci dëkk bi te jigéenu naar yi nekk fi Sénégal ñoo ñu koy jox ñooñu suñuy fournisseurs. De plus en plus sénégalais yi ñu ngi conscient ni que consommer local mooy développer dëkk de plus en plus et aujourd'hui ak gouvernement bu bees bi ñëw ñu ngi am yaakaar ni que beaucoup de choses vont évoluer pour le meilleur. Consommer local ñu bëri dañu jàpp ni dafa cher tamit mais juste vous dire que am na marque yoo xam ne comme ñun Nalipal Jollof Cuir dañuy proposer ay produits yoo xam ne c'est abordable c'est accessible aux Sénégalais lambda donc ñu ngi lancer message aux Sénégalais de venir vers les marques comme nous et comme d'autres qui font du consommer local accessible. Pain tissé bii ngeen fekk ci fii ñu koy wax ci journée consommer local muy loo xam ne suñu cosaan la man li may invité nit ñi mooy nañu fexe wut ay jeunes yoo xam ne dañ leen di former ci tissage parce que bu njëkk ba dañ naan tisserand bokkul ci yenn yi mais c'est un métier boo xam ne c'est un métier noble et d'ailleurs qui n'est pas facile parce qu'on cherche le coton qui est difficilement à retrouver fii ci biir réew mi donc Burkina Côte d'Ivoire affaire yooyu ñoo ñu ëppale coton may wax nag
ñu góorgóorlu vraiment béy coton ci biir dëkk bi ñu mën a am suñu fil ci biir dëkk bi mën a tisser suñuy pagne te di ci solo bu ngeen xoolee à ma droite la dame là elle est habillée en pagne tissé à ma gauche la fille elle a aussi son écharpe en pagne tissé mais man je m'habille souvent en pagne tissé et en collier parce que dama bëgg a consommer local j'invite tout le monde ñoo def comme ñun donc man je suis tisseuse de formation et transformatrice des produits locaux. C'est avec un grand plaisir que je vous accueille ici sur cette plaque mythique de la place de la Nation qui abrite pour la première fois le mois du consommé local. En procédant cet après-midi à l'ouverture officielle de la 4e édition, je voudrais d'emblée vous remercier tous d'avoir répondu président à notre invitation et surtout adresser mes sentiments de gratitude au ministre de l'Industrie, du Commerce, Dr Serigne Gueye Diop, qui m'a fait confiance et l'honneur de me déléguer l'organisation de ce grand événement communautaire célébré durant tout le mois d'octobre dans les 8 pays de l'UEMOA. Lancé le 25 octobre 2019 par le ministre en charge du commerce de l'UEMOA, le mois du consommé local vise à renforcer les échanges intracommunautaires, à réduire la dépendance des États membres vis-à-vis des importations des pays tiers. L'objectif étant de poser les fondements solides de création d'une économie endogène, inclusive et durable dans les pays de l'espace. Il couvre également l'ensemble des secteurs économiques, notamment l'agroalimentaire, l'artisanat, l'industrie manufacturière, le numérique et les services du commerce des services. Célébrer cette année sous le thème consommé local, un levier de développement industriel, de compétitivité et de résilience des économies de l'UEMOA. Cette 4e édition revêt pour nous un caractère tout particulier en raison du contexte dans lequel elle se tient. Vous devinez aisément que ce contexte est l'avènement du projet pour un Sénégal souverain, juste et prospère, qui porte la vision du Sénégal à l'horizon 2050 du président de la République, son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Cet agenda national de transformation présenté aux Sénégalais et au monde entier le lundi 14 octobre passé repose sur 4 axes: une économie compétitive, aménagement et développement durable, capital humain de qualité, bonne gouvernance et engagement africain. La pierre angulaire de ce programme de développement économique et social, c'est bien l'industrialisation, moyen par lequel nous atteindrons nos objectifs de souveraineté, d'endogénisation, de compétitivité et de résilience économique et sociale. En effet, notre transformation consiste, comme le dit le chef de l'État, je cite, à valoriser pleinement nos ressources à travers une industrialisation ambitieuse, intégrant nos matières premières dans les chaînes de valeur mondiales. Nous transformons nos richesses sur place. Nous diversifions également nos richesses à l'économie internationale. Madame, Monsieur, ces jalons qui sont posés par le gouvernement du Premier ministre Ousmane Sonko visent à faire d'abord du Sénégal un pays industrialisé, autour d'une économie et des PME et des PMI compétitives, car l'objectif ultime, je dirais plutôt la bataille du président de la République, a engagé et qu'il va sûrement remporter dans l'horizon 2050, qui est celle de la souveraineté. Cela signifie que nous allons désormais compter sur nous-mêmes, sur nos propres capacités, pour satisfaire nos besoins élémentaires et de subsistance. Pour cette ambition que porte la vision du Sénégal Horizon 2050, pour bâtir notre souveraineté dans les domaines économiques, alimentaires, numériques, pharmaceutiques,
culture entre autres, afin de réduire notre dépendance vis-à-vis de l'extérieur et accroître le bien-être de la population. Ce n'est que de cette manière que le consommer local aura un véritable sens pour les Sénégalais pour l'atteinte des objectifs. C'est pourquoi le gouvernement mettra tout en œuvre pour intensifier nos actions dans les 8 pôles économiques à travers la réalisation des zones économiques spéciales, des parcs industriels, d'agropoles, la dénification du tissu des PME et des PMI, en vue de faciliter la transformation de nos ressources des territoires. Région invitée d'honneur qui permet de mettre en exergue les potentialités de nos différents territoires. C'est Ziguinchor qui a été choisi comme région invitée d'honneur. Je voudrais saluer au passage la présence remarquable des exposants qui sont venus de cette belle région riche de notre économie.